wax dëgg yàlla bu ma sañoon chaque jour dama leen di bégal danaa def sama carrière ba mu jeex te kenn du ci dégg lu la naqari waaye jaam ak pexeem yàlla ak dogalam maa ngi leen di siyaare baax di jéggul na Cheikh loo wax ci mbay sàppar sëñ moo def ak sëñ Dóor mbay maanaam lu ñu xamale man ak moom tournage bu ñu doon def ak Cheikh Abdou ak Bawal téléphone ak seen xabaar waroon ko kii maanaam man lu tax ma jàpp ko di lim toog taxaw mais gëm gu mu gëm boppam di nga mbay bu demee tournage ay xew na siiw na mais am na yu ñàkk fay yoo xam ne lu ci nekk daal boppam baak Sëriñ Tuuba wallaay wax gis nga boo ñëwoon tournage jigéenam noo mën a mel amal nga ëppal ñépp tur ci àdduna bi am na yu ñàkk fayda yoo xam ne naa photo mbay maam photo tournage bëgguma xoqatal kenn bëgguma lor kenn bëgguma billahi sama noon sax bëgguma mu gaañu waaw yàlla ma ko binde mais nag sama principe dinaa ko défendre lii rek la amuma benn problème tax na nit ñi mën nañu tëdd nelaw waaw ku ne mën nga dem tëdd nelaw ndax bu ma ca desoon rek kenn du dem safara waaw yàlla xam na ko sama yéene yegg na ci waaw tax na kon nag ku ma dimbale ci li ma nekk rek ma dimbale la ca la nga nekk waaw adina boo doon xarit bàyyi naa la la ilaha illallah boo dee mbokk mbaa doomi ndey man adina bàyyi naa la adina ci adina boo doon xarit bàyyi naa la la ilaha illallah boo dee mbokk mbaa doom mais mbay entre ñaaw ak rafet bu la doon wax boo ci def booy wan ne moom nga def ma damaa ñaaw damaa ñaaw gis nga ma nii fu may rafete man xoolal jaal yi kon bu doon ramas ñu rafet yow doo daw du ma daw dan may jàpp déedéet bu doon ramas ñu rafet la ñi kon ramas ñu rafet doo daw du ma daw fu ma jëm man rafetuma di sa kalaas gi kay la ni jàpp mais mbay bëñ nag yaa ko pour comédie bi yaa ko def nii wala bëñ yi waaw yaa ko lijjante nii wala parce que gis nañ ñaan ku ñu naan bëñ yi melu nii ak nii moo tax ñu bëgg a xam mbay tamit bëñ yi normal bëñ bi waaw bëñ bi wala bëñ yi histoire bi benn bëñ la benn bëñ la damaa mënoo sàkkar yàlla wu mag waaw maanaam benn bëñ bi dañ moo waral mu yaatu ni waaye benn bëñ ci jóg ndeysaan ci murit laa judd samay waajur judd ci murit waaw damay wax ne tey man am na loo xam ne su ma doon liggéeyal yàlla di xëy di jaamu yàlla ba guddi may fanaane jaamu yàlla mënuma koo fay suñu borom muy boole gi ma boole ci njabootu Serigne Touba waaw te nag dañoo fier ci doon gi ñu doon taalibe Serigne Touba te jomb nañu sax nag doon taalibe Serigne Touba kon ñun amuñu lu gën a kawe doon taalibe Serigne Touba. ni te mu leer ni la malaaka yi ñoo ngi teew nga waroon xalaat ni bés yow dangay dee te li lay seedeel sa bés malaaka yi dañ koy noté saa yoo demee na nga sellal toogin wi saa yoo demee na nga maanu ci lu mu doon ni ndax ku ci nekk dina am benn bés boobu te li lay seedeel malaaka yi dañ koy noté gaañi nan sant Seex Saaliwu moom mi tax tey nu am xéewaloo gaañi nan sant Seex Saaliwu moom mi tax tey nu am xéewaloo mooy doonay Seexuna Xaadimu góor gi dem Kokki jaar géewaloo wuy sama ne ay li neex waay ay jàpp yàlla na ko gudd fan waay ay xaaral clip bi mi ngi lafar di ñëw xaar leen clip bi mi ngi xalaf di ñëw mooy doone Seexuna Xaadimu góor gi dem Kokki jaar géewaloo maa ko bari Peter dama naan sama rakka njàpp sama rakka ñoo bokk ndey ak baay maa bari Peter ak a way lu neex waay yàlla na la yàlla lafal cat ay waay njàpp yàlla na la fi xel yi bàyyi waay ay lii neex waay yàlla na nga gudd fan njàpp sama rakka
njàpp sama rakk ñoo bokk ndey ak baay ndeysaan sama rakk maa bari Twitter man ndagam ku am musicien di ko tiitaroo ku am mbërum làmb di ko tiitaroo ku am fecckat di ko tiitaroo bu ma jàngkatu xasida du ma tiitaru maa tiitaru dëgg nag maa tiitaru jàpp sama rakk maa tiitaru man. looy wax ci sëñ Abdoulaye Diop Khass Mbaye Sapar looy def loo koy waye moom waa Daaru Salaam. Abdoulaye Diop xaasatul moom day tëpp lay def mu ne këlëb fi mu ne. waaw yii. gànna ministère oto de. dégg nga li ma la wax. waaw xaasatul. tëpp lay def mu këpp. tëpp waaw mu këpp. waaw xam nga xaas mooy. dem day nar a dóor te dóoroo. waaw léegi tëpp lay def mu ne soluñ. waaw Abdoulaye tëpp moom kenn mënu ko wax bàyyi ñëw Abdoulaye Khass. Abdoulaye Diop Khass. ay doo dégg ba Abdoulaye Diop Khass tëpp mu ne soluñ. Abdoulaye Diop Khass borom Daaru Salaam loo koy waye moom. loo koy waye. Abdoulaye Diop Khass. waaw. Abdoulaye Diop Khass sama waaje maa ngi ci seex. taalif borom Tektal TV. nga xam ne ku mu tegtal doo gëlëm. ndax ak yaatoom ak yaroom ak régleem xam nga Cheikh da ngaa réglé ba réglé saw xoolin. am na ñuy xool ni kaw ni di duñ xew. nag booy xool da ngay lamsal ndax bari kër la ndeysaan. man bëgguma tooñ wallahi bëgguma tooñ kenn sama àdduna bis bi yàlla sàkk rek maa ngi toog ci sama côté jàpp sama bopp waaye dañ may tooñ rek nit ñi dañ may tooñ waaye njëgal naa ñëpp ndax bëgguma am ak kenn problème lu may man ñu wax rek baal naa la